abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen man di ko jot ca tàng-tàng ba. A'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillah, alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci xadiisul yawmi, muy xadiisu bés bi. xadiis nag yàgg nañ ko wax mooy waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokki xadiisu tey bi day waxtaane ci wàllu teey. islaam diiney teey la. yàlla borom bi subhaanahu wa taala itam teey rek la bëgg. daanaka mbiram yu baree bari da ciy jàngale waale teey. lim ne xalaqa samaawaati wal arda fii 6 ayyaam, moo ne asamaan ak suuf bi mu koy bind de bu ko neexoon rek mu ne na asamaan nekk suuf nekk ci lu matul xef ak xeppi ci lu matul fraction de seconde, asamaan daal di nekk suuf daal di nekk. waaye da ngay seetlu ne ngir jàngalek teey yàlla mi ngi bind asamaan ak suuf ci juróom-benni fan, ci 7 wala ci 6 jours. fii 6 ayyaam muy 6 jours, muy juróom-benni fan ci la bindee asamaan ak suuf. te moo ne bu ko neexoon mu bind ko ci lu matul sax xef ak xeppi, ci lu matul waxuma la seconde waaye tiers. waaye soo gisee mu bind ko ci 6 jours muy juróom-benni fan, dañuy jàngal ne yéen doomu aadama day lu ngeen def lu dul ak teey rek ak teeye ko gën. ndax man yàlla mi mën a def lépp ci temps bu gàtt defuma lépp ci temps bu gàtt, waaye léeg-léeg ma fekk loo xam ne mën naa koo def ci temps bu gàtt waaye damay jël ay fan yu baree bari. waaw kon teey lu am solo la. mbokk yi, ngir njëkkanteeg waxtu wi dañu daal di ñëw ci jéem a jàng xadiis bi. suñ ca jógee ñu jéem koo tekki, suñ ca jógee itam bu matee jàngat ñu indi ci ay jàngat insha allahu rabbi. mbokk yi, kon ñu dem. dane an aishata radiyallahu anha zawji nabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaalat daxala rahtun min alyahudi ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaalu assaamu alaykum. qaalat Aisha fa fahimtuha fa qultu wa alaykum assaamu walla'na. qaalat fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mahlan ya Aisha, inna allaha yuhibbu rifqa fil amri kulli. فقلت يا رسول الله ولم تسمع ما قالوا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قد قلت وعليكم. صحيح البخاري. dañuy jële ci Aïcha radiyallahu anha mi nga xam ne mooy soxna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne moo tax mu ne an Aisha radiyallahu anha zawji nabi sallallahu alayhi wa sallam. dañuy jële ci Aisha yàlla na ko yàlla gërëm. Aisha nag bu ngeen ko xamul kenn la ki soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ñu lii. qaalat Aisha nee na daxalat rahtun min alyahudi ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne dafa am benn mbooloom yahud, benn groupe boo xam ne ay juif lañ yu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di dugg ci néegam wala këram wala ñu dugg daal fa mu nekk. fa qaalu ñu ne ko assaamu alaykum,
maanaam au lieu que ñu ne assalaamu aleykum yàlla na ngeen am jàmm ñu ne ko assaamu aleykum te assaamu nag boo ko waxee nga xam ne laam ga ca assalaamu dindi nga ko ne assaamu au lieu que mu firi yàlla na ngeen am jàmm waaye yàlla na ngeen dee xoolal lool rek juif yi ñoo doon ñaawali yonente bi ñoo ko doon jéem a kokkali di ko jéem a bërëxal ci ay wax di ko jéem a piège ci ay wax naan ko yàlla na ngeen dee fa qaalat Aïcha nee na fa fahimtuha ma dégg kàddu googu nga xam ne moom la juif yi wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa qultu ma ne wa alaykum saamu wal laana ma tontu juif yi ne leen yàlla na ngeen dee te bu ngeen yem ci dee sax yem ca bu leen yem ci dee dong waaye yàlla na leen yàlla rëbb mu ne leen yàlla na ngeen dee yàlla na leen yàlla rëbb qaalat Aïcha mi nettali xadis bi nee na fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di may tontu ne ma mahlan ya Aïcha defal ndànk teeyal yow Aïcha inna allaha yuhibbu rifqa fil amri kulli nee na yàlla dafa bëgg ñeewante dafa bëgg ak ndànkal dafa bëgg teey ci mbir yépp yàlla daal li mu bëgg ci jullit mooy lépp lu ab jullit di dugg na ca ànd ak teey dafa am solo fa qultu ya rasulallah walam tasma ma qaalu Aïcha nee na ma wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko xanaa yow dangaa déggul liñ wax yow de xanaa li tax nga naan ma teeyal defal ndànk amal yërmande mooy dangaa déggul li la yahud yi wax waaye soo ko déggoon de dooma wax teeyal dooma art qaala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yonente bi wax sayyidatuna Aïcha ne ko qad qultu wa alaykum yonente bi nee na xanaa déggoo li ma leen tontu waaw xanaa déggoo li ma leen tontu nee naa leen wa alaykum rek waxuma leen wa alaykum salaam waxuma leen wa alaykum salaam waaye dama ne wa alaykum ak yéen waaw tontu leen rek lañ ma wax yem ca delloo leen lañ ma wax rek yem ca kon mbokk yi loolu suñ ko bàyyee xel dañ ciy dégg ne ndeke ab jullit daal xuloo du ci dem ba jeex tàkk ab jullit yi itam xuloo du ci fay bor ba ci leble waaye li gën mooy bañ a xuloo waaye boo demee ba nit ki wax la loo munta muñ nga delloo ko lu tolloog lam la wax rek yem ci ndeke xuloo sax dañ ciy dem ak sens de mesure di ci yemal yàlla nee na fa man i'tada alaykum fa'tadu alayhi bi misli ma i'tada alaykum ku leen tooñ bu ngeen ko munta jéggal sax bu ngeen di fayu na ngeen natt la ngeen di fayoo ba mu tolloog tooñ ga ba mu bañ a ëpp waaw ndax yahud yi dañoo fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu toog ñu ne ko yàlla na nga dee assaamu alayk daa mel ne sax yëmale wuñ ko ci yonent bi waaye yonent ba ak ñam toogal ñëpp lañ ñaanal dee ne assaamu alaykum yàlla na ngeen dee yonent bi xam na ne dañoo safaane kàddu ga dañ koo salfaañe xam na ne piège mi ngi ci nuyoo bi mu ne leen wa alaykum ak yéen rek yam ci sayyidatuna Aïcha nag moom tontu leen ba ëpp da leen a fay ba wis leen ne leen wa alaykum saamu wal laana yàlla na ngeen dee yàlla na leen yàlla rëbb loolu itam da nga ciy jàngate ne ndekete kàddu gu ñaaw ak kàddu gu ñagas jigéen ak góor bokkuñu ci nuñ koy déggee waaw ndax li ma leen waxoon ne leen jigéen moo ëpp aatifa góor jigéen moo gën a sentimental góor jigéen moo gën a am émotion moo gën a émotive que góor waaw loolu lu jar a bàyyi xel la moo tax fi mu ne saa yoo waxee ak kàddu gu ñagas ci jigéen lay gën a metti que góor moo gën a mën a supporter kàddu gu ñagas ci jigéen ndax feeñ na rek ci yahudi bi ñu waxee kàddu gu safaano guy jëme ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi moom ak teeyam àgg na ci dana leen wa aleykum dañ ne ko yàlla na ngeen dee mu ne ak yéen rek ak yéen moo ne nam leen tontoo sax ku am xel dëgg-dëgg mooy xam ne tontu na leen waaw tontu na leen te ku amul xel doo xam ne tontu na leen waaye sayyidatuna Aïcha nag en tant que jigéen mënulaa noonoo nëbbu ko
jigéen munul am ci yow naqar nëbbu ko jigéen saa yu la noonoo rek wan la ko saa yu amee ci yow lu ko naqari rek dala koy wan ndax da ngay gis Sayyidatuna Aïcha réaction automatiquement da leen a tontu ba wis leen ne leen yàlla na leen yàlla rey yàlla na leen yàlla rëbb waaw beneen bi itam mooy da ngay gis ne ñaare ci wàllu xuloo sax góor ak jigéen bu ñuy xuloo jigéen ay gën a yomba yay góor ndax lan benn jigéen du yërëm wax ñaareel bi itam mooy jigéen ci ñu ci bëree bëri bu ñu xuloo ak yow duñ bañ a sos yow góor gi di nga am matu la ngay wax nga di ko natt ba mu doon dëgg waaye jigéen ngir mën laa yay wala ngir mën laa dominer ci xuloo du ko jar du ci bañ sax sos ay wax du ci bañ mu inventé lu amul loolu lu jar a bàyyee xel la waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam li mu jàngale mu ne ko teeyal loo am solo la ndeke teey sax danañ ko def ba ci booy xuloo li nga xamal nit ki ci lu ñaaw lépp bul ko wax baaxul waaw waxoon naa leen benn bis ne leen sooy dugg ci néegu xuloo na nga yatt palanteeru juboo booy dugg ci néegu tagg na nga yatt palanteeru yedd loolu li ma ciy jàngale mooy nit loo ko mere boo koy xas bul ko waxal lu ñaaw li nga ko xamal yépp bu dee fukk la waxal ñett ya bu dee fukk la waxal ñett ya bàyyi juróom ñaar ya waaw gën jaabari kon waxal juróom ya kon bàyyi juróom ya li gën sax mooy wax ñett ya bàyyi ñaar ya bu gënee mën a tuuti sax day gën a baax nit ki loo ko mere ak loo ko xamal booy xuloo bul wax yu ñaaw yépp yi nga ko xamal waaye booy xas yi booy xuloo itam bëgg a set bu mu tax ngay nettali say jaloore wala say ndam damay wax ne doomu aadama boo bëggee noppalu àdduna sii ñaare liñ lay tuumaal sax bul leeral ne am na bul leeral ne amut bul ne am na bul ne amut ndax ki la xas ba noonoo bu lay tuumaal ngir yàq sa der booy wax ngir setal sa bopp yaa ngi jàpp ne yaa ngi may sa bopp doole waaye yaa ngi koy gën a yokk doole ndax loolu ngay wax di setal sa bopp naan ko du man di ko gëmloo ne li nga may tuumaal kat du man da ciy gën a mën a sukkandiku ba mën a falsifier say wax waaye nit nag su fekkee da lay tuumaal nga ne cell doo ko xamal ba xam lii naqari na ma wala neex na ma wala lii dëgg la wala lii du dëgg ay wax kenn mënu cee dëgg bu yàggee wax te tontuwoo rek bu yàggee day noppi waaw waaye ñaare fi mu ne ki ngay xulool ba di ko wax lu ñaaw yépp dana tax ba bu ngeen di xulooti doo am loo ko waxati ndax lan yu ñaaw yi nga ko xamaloon yépp wax nga ko jeexal nga léegi say bal jeex na doo mën a tiireeti waaye sooy xuloog nit itam mu lay tuumaal ngay nettali say jaloore di ko wax ne man kat duma kuy def lu ñaaw waaye defkatu lu baax laa yaa ngi koy may doole ndax sa yu baax yooyu lay mujj wëlbati def ko yu bon donte du doon yu bon waaye mu def ko yu bon li gën nag muñ rek ndax yàlla moo dàq àtte ñépp booy dugg itam ci néegu tagg dee sóoraale yedd maanaam nit ki loo kontaan ci moom ak loo bég ci moom soo koy waxal ay jalooreem ak i ndamam bul wax lépp naam loo bàyyi nit sooy wax lu baax li mu def bul wax lépp na nga wax lenn bàyyi lenn ndax nit su fekkee dangaa kontaan ci moom wala dala arrangé tey ba yu baax yi nga ko xamal yépp nga wax ko tey mën naa def njombe woo xam ne wu ñépp di joobe lay doon wu ñépp di coow lay doon woo xam ne kat dañ naan la diw kat yaay xaritu diw kaay yeddal ñu ko su fekkee nag démb ak barki démb dañ laa déggoon nga di ko tagg te liñ ko xamal ci lu baax yépp nga wax ko mën naa buñ la waxee ne la kaay yedd ko nga am kersa yedd ko wala soo koy yedd wala sax mu tooñ la ngay xuloog moom mën nañ ne diw mi moom ku incohérent la moom moo doon tagg démb tagg yu metti yi tey mu koy xasaat kon loolu lu jar a bàyyi xel la kon xuloo sax ndeke gënut de waaye su la nit di sësloo ba munoo ñàkka tontu booy tontu na nga ko wax lu yam waaw na nga yërëm wax ja mais am na nit ñoo xam ne bu ñu xasee ba mere la rek bu ñu la xamalee njaalo dañ koy wax bu ñu la xamalee sàcc dañ la koy wax bu ñu la xamalee naan sàngara dañ la koy wax lu ñu la mën a xamal rek dañ la koy wax waaye ndeke xuloo dañ ciy demee sax ak
sens de mesure loolu la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngal. kon mbokk yi dañuy taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter ak déeme ndax fi la njëriñ yee gën yaatoo jaa ngeen jëf. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.